dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen ngi toppee li nga xam ne moo di xibaar. dañuy dooree suñuy xibaar ci mbërum lamb mi di wuyoo ci turu Zarko fekk baax fii ci Sénégal moom nag ñu xam ko loolu ci lamb rawatina fii ci Sénégal ràññeeku na ci loolu ci lamb moom nag mi ngi doonu lamboo fële ca bitim réew ginnaaw nag kuñ ko boolooloon gannaaw ba nga ko gañee ay siso la ko jàmm ci loxo bi ba loxo bi daal di yàqu ba kenn mëni su koo xam marditali kon mbokk yi mu nekk mbir mu doy waar mu xew fële ca bitim réew fële ca Maroc naaw kuñ ko boolee loolu mu ngi bëree ak moom maam lamb jëm doon bëri daal mooy moom la ñuy woowee boxu kii di Zarko moom nag mu nekk def lu mbir mu doy waar ba tax vidéo yooyu mi ngi viral ci internet yi ku nekk di ci bind ay commentaire naan moo ko def ak defu ko ak kañ la ko def ak gannaaw bu mu bëree la ba noppi la ko def am ci biir bërëb la ko def waaye lu ci mën di am kii di Zarko daal dañ koy convoqué ngir am ak ubbil ab enquête ak leeral ngir lu waral lu ni mel ba xam ci lu ni mel gannaaw information yu ñu ci jotaat danañ leen ko faram-fàcce ci digg bëccëg gi. ñuy continuer suñuy xibaar ci mbirum politique ci kii xam ne ancien ministre la woon ca nguuru Macky Sall gannaaw boobee Macky Sall lii ñu folli ko gannaaw ab xaalis boo xam ne ñoo ngi ko koy toppee muy xaalis bu takku lu toll ci 500 millions kii di Lat Diop moom nag ñu xam ko loolu ci Sénégal rawatina fii ci réew mi ci wàllu politique moom mii di Lat Diop ñoo ngi koy toppee xaalis bu takk boo xam ne ma nga toll ci 500 millions kii di nee na moo nekkoon directeur bu LONASE ci atum Macky Sall gannaaw boo xam ne Macky Sall nekkoon na président fii ci Sénégal jëmmi mbir mi nag da ko dab mu nekk lu bees moom nag gannaaw boo xam ne jàppoon nañ ko ma nga ca Rebeuss muy li dabaat ko muy plainte boo xam ne dañ ko tegaat ci ndoddam mu toll ci 500 millions muy lu xaw a sakkan loolu fii ci Sénégal kii di Lat Diop mu nekk ancien ministre nekkoon na ministre ci atum Macky Sall ci nguuru Macky Sall moom nag ñu ngi koy toppee xaalis bu takku lu toll ci 500 millions gannaaw boo xam ne tëjoon nañ ko bu nekk ci Rebeuss mbir mu bees la moo xam ne dabaat na ko ci diggante bi. seetaan suñu vidéo ba noppi abonneel ngir dolli ñu sens ñi gën a jëm ci kanam bësal koros bi dara bañ laa raw waaye commentéeral ndax mbir mi gën a am fayda.